màggal gi màggaluk argent paate loolu lay wax ak yéen ñi joxee gut sas bi ku joxee gut demal joxe du loo am idul boo yorut xar mi yoral lële boo joxewut sas bi joxewoo xar mi bul ñëw évité wuñ la dégg nga fële nag ñëw fay xuutal rek a taxawaale ku fa liggéey ñëw tax a ñëw wax ja soxla wuñ ko ku fa bale taxa baleel am njàppante bu mu fa am illégal yi ngeen fay indi na dakk ku dugal toon te ne ci dëkk bi fas yéene màggal demal dugal ngir yàlla ak Serigne Touba bu fa ñëw ak sa 1000 pesos indil ñu délégation lekk toogal sa kër jëndal kilo yàpp invité fa sa délégation bi tuub yi ñu fi wax yëpp affaire nante la dañ ñëw lekk suñu yàpp mi naan salaamaaleykum lekk ko ba mu jeex te murid yi jàng war koo mën a lekk ba mu jeex yóbbu ci seen i kër duñu am pooj bu ñu yóbbu nga ñëw indil ñu fukki tubaab naan ñii dañu topp diine topp ñu benn diine suñu noos gi lañu bëgg a noosee te yow 1000 pesos nga indaale teg ci table bi bu fa kenn indi 1000 pesos dimbal leen ñu ngir yàlla ak yonent bi ku yor 1000 pesos jëndal yàpp toog sa kër demal jënd sa kilo woo say tubaab noos nga ña cotisé daal di ñëw toog jàngal fa yàlla ñaanal fa sëñ Bamba noos ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel